يا ابن الذي من أمري قد بقي بالصبر والخدمة سابيا Soalnya biar nak janji deh. Ku mel Xaadim Rasuul bëddootu gis ko ni mel Soalnya kita tas na janji. xoolal ku ndëkk waa këram tàbbi ci géej di wut ngërëm Soalnya kita tas na janji. dëddu dërëm gàddu dërëm fu ne la julli Ahmadu julli na fii ba Mbaafali Janji yàqu na. borom Tuuba maa yor bayit moo fa julli Lay ndeysaan. la baax ga moo ko jëli indi ci réew mi Ahmadu moom la ñu yóbbu woon Dakar rab yu ñëw di ko faxaar mu ne jëndee ñuy jàngi saar wallaay kenn du Ahmadu Kenn du moom. sëriñ si ñii sunu lañ am na ci ñoom mu leen Non sa daal. ñii di isi Del fi yow. ñii di sulañ Mu dóor. kaamil bu mag bay Ahmadu Inshallah del fi mi ngi dëggal mu soir. taamu bi tàkk bay dara La ilaha illallah. dex ku fi fees bay balu dox barkem Xaadiim a tax mu dox